bul fàtte abonné sa site Khelcom communication te bës cloche bi vidéo bu ñëw mën yomb ci yow nga mën koo suivre. jërë ngeen jëf mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokk julli ni mbokk talibé yi mbokk yi nga xam ne yéen a safoo seen site bi di CKC groupe Khelcom communication tey jii di samedi yemoo fukki fan ak ñett ci weeru août xam ngeen ne saabu yooyu nga xam ne dongee tër bi daañu ko baaxoo dajale di ko dajale ba mu ñoo ngi ànd ko soppe yi jëwri Serigne Abdou Ndiaye ak mboolem kuréel yi nga xam ne ñoo fasantikoo te nekk ci biir réew ak bitim réew tey jii nag ñu fekk fii Serigne Cheikh Ahmadoul Khadim moom Serigne Saliou fekk ko fii ci daara ji naan gis bu fekkoog Serigne Galas mi nga xam ne moom lañ dénk lépp lu jëm ci wàllum koppar yi Serigne Galas bu ñu bëggoon xam tolluwaay bi liggéey bi ak it li nga xam ne moom lañ jot a dajale ci liggéey bi ak tolluwaay bi dëgg-dëgg la ñu leeral. jërëjëf Serigne Abdoul Ahad noo ngi lay ziyaare bu baax di jiital ñaanal suñ sang bu tedd ba Serigne Saleh suñ borom dolli ko ngërëm ak leer taas suñ ci barkeem yàggal fi jëwrinam ju tedd ji di Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké ak rakkam ak magam waaye di santaat Serigne Touba bu baax ci tolluwaay bi nga xamee ne moo ñu fi dajale tey jii di liggéey bii nga xamee ne lu ñuy jéem la di ko barkeeloo ci suñuy warteef suñu diggante ak Serigne bi muy liggéey boo xamee ne ñu ngi ko tàmbali woon ci nekkuk Serigne bi muy saabu yi nga xamee ne moo ñu fi dajale tey di lenn ci li ñu warloo suñu diggante ak daaray Serigne bi di lu ñu tàmbali 2007 bi ñu ko tàmbalee Serigne bi waxal ñu boppam ne seenub liggéey ak sama liggéey benn la bu ngeen ko liggéeyee man ngeen koo yóbbu ci tool yi ba noppi door ma ko yëgal waaye damay taamu yeneen liggéey yi ci des day balaa dem ci ñoom mu jaar si fi man ne bu ma sañoon la fay dem lépp yéen a ko fay yóbbu ne ñoo ngi ñaan Serigne Touba yokk mbooloo mi ak man gi nday mel ni loolee nag ñaan googee moo tax bi tey jii ndax lu ñu door ci ndoorte lu néew ak nit ñu néew bu demee ba mel nii murid yëpp di ko bégee am nañu ci ak sant waaye am na ci it mbég ak kàddu gi nga xamee ni Serigne bi waxoon na kay waaw ñoo ngi tuub bu baax ci ni mu demee waaye liggéey bi comme ni nga ko xamee rek liggéey bi ñun ak yéen ñoo ko ànd ñun ñu féete soowu ngeen féete Touba day mel ni li ngay laaj ci ñun ci liggéey bi man nga koo tontu yow ndax lépp ñoo ko ànd li ñu ciy jiital ci côté boobu mooy sant Serigne bi sant it mbokki taalibe yi ñu àndal liggéey bi ndax tolluwaayu liggéey bi fii ñuy wax ak yéen li ëpp ci liggéey bi manees naa wax ne yemb na li yemb gi mooy jënd nañu ay saabu yu bari boole ko ak mbokki taalibe yi li ñu joxe bu ñuy xool loolu romb na ñetti junni ci li nga xamee ne moom la ñu jot a jëndagun tàmbali it liggéey bi ci Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké comme ni ñu ko xamee liggéey la boo xamee ne njabootuk Serigne bi la ñu koy yóbbu daaray Serigne bi yi mu fi bàyyi yëpp waaye dañuy tàmbalee nag ci kilifa gi di Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké moom la ñu doore nii bu ñu ci noppee am ndigal ci jàll ci ñi ci des defe naa ne dañuy jàll ci Serigne Bassirou Mbacké mu nekk daaray njurul bu ñu ci jógee nag bu dee jant bi sowut dañuy jéem a seeti Cheikh Mouhamadoul Moustapha bu dee jant bi sona it dañuy bàyyi ba suba ñu àggale liggéey bi defe naa foofu rek mooy fi ñu toll gun waa Serigne Saliou Mbacké di sant Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké moom Serigne Saliou ak njabootu Serigne Saliou gépp di siyaara bu baax suñu Serigne suñu yaakaar àdduna ak àllaaxira di Serigne Moustapha Mbacké moom Serigne Saliou di sant bu baax ci laaj bi ñu laaj nii muy mel ni liggéey bi biñ ko tàmbalee léegi ma fukki at ak ñeent ñu ngi koy def donc day mel ni nos bi ni mel nii maanaam du ñu jaaxal ndax loo xamante ni miin nga ko yàgg nga ko def ndax yaa ngi ko tàmbalee ci jamonoy Serigne bi 2006 si lañ tàmbalee def liggéey bi boobu ba léegi ñu ngi koy def ba ren le 2022 donc mel ni mi ngi bëgg a yàgg donc comme niñ koy defee saa su nekk rek xam nañ ko ay saabu ñu ngi dajale la di ko yóbbu ci njabootu Serigne bi nos bi nag dajale bi dañ ko yaatal ba ci biir réew mi ak ci bitim réew fu ci nekk am nañ fa ay représentants yoo xamante ne ñoo nekk ci gox-goxaan yi di dajale saabu yi moom li ñu ci jublu nag mooy liggéey sëñ bi daa war a yaatu ndax sëñ bi moom comme ni ko ñëpp di waxee daa yaatal fekkul lu yàlla yaatal bu koy yaatal la moom sëñ bi du xatal dara moo tax ñu bëgg dimbali taalibe yi dimbali jullit yëpp
ci liggéey Serigne Saliou bii nga xamante ni yéen ñi nekkoon ci daara ji xam ngeen ko bu baax ndax daana leen fa fekk te jamono yam leen fa daan fekk xam ngeen la mu daan jëriñ moo tax ñu yéene ci tawféex yéene ci yiiw ci jullit yëpp ci nekk ci biir réew ak ci bitim réew képp koo xamante ni bëgg ngaa liggéey sëriñ bi ci dongo yi nga jël sab saabu donte benn saabu la sa bu ko xeeb nga indi ñu dajale ko andi ko maase andi jëbbal ko sëriñ bi jox ko njabootu sëriñ bi liñ ci jublu nag tey jii saabu yi biñ ko dajalee pare mënoon nañ koy sëf ci ay camion yóbbu ko waaye dañ cey jublu mu nekk ab siyaar nga xam te ne dañuy ñëw saafoonteeg sëriñ si kilifa yi jëbbal leen suñuy addiye ci saabu yi te xeeb ko lool nag ndax ren jii li ñu dajale ci ay saabu war naa toll ci 4000 gros suñu yéene ak suñu objectif ci liggéey bi mooy lépp luy saabu ci daara yi ñu fexe ba ñu matale ko moom la ñu bëgg mooy suñu yéene ba àgguñ fa nag ndax daara yi ni muy yokkoo waaye bëgg nañ daal lépp loo xam ne day doon ci wàllum saabu ñu matal ko nga xamante ne dañuy daal di jublu ci dundu daara yi ndax sëriñ bi dañu woon sama yéene ci yéen mooy lépp luy jëm ci daara ñi ngeen yóbbu ko loolu yéene sëriñ boobu moom lañ bëgg a mottale ci njaboot gi dañoo tàmbale ci ay saabu waaye suñu yéene mooy lépp luy jëm ci daara yi rek ñun ñu jëfal ko sëriñ bi semblaat. waaw koy jërëjëf sëriñ Massamba mu mel ni ñeenti junniy goros day mel ni ab lim bu bëree bëri la gis nañ ne it kenn ku ci nekk yaa ngi góorgóorlu ba fexe indi sa addiyee wala nga indi ay goros saabu suñ bëggoon a xam ban qualité la ñuy tànn mu doon qualité saabu yi ban lay doon mi nga xam ne moom la ñuy jox sëñ bi ndax day mel ni gis na ne qualité bu baax lañ koy jox. waaw sëñ Abdou Lahad moom sëñ bi de sëñ tuwaar boo koy jox da nga koy jox la gën waaw qualité bi gën daal bi mu jàpp ni moom moo gën moom lay indi sëriñ bi def ko nag ci ay emballage yu mucc ayib yoo xamante ni du toj du tooy du def dara ndax sooy joxe addiya dafa war a set yiiw maanaam nga jëbbal ko lu rawatina looy jox sab sëriñ maanaam sa sëriñ moom boo koy jox da nga war a tànn la gën nga jox moo tax meilleure qualité la ñuy joxe sëriñ bi dañoo jàpp ne saabu bii nii ba demee ci usine bi dañ ko commandé ka koy defar présenté ñu saabu yëpp ñu xool saabu ba gën a dëgër ndax comme ndongo yi dañ koy denc soo leen ko joxee dañ koy denc soo leen jox da ngay war a jox qualité boo xamante ni meilleure qualité lay doon sëñ bi daal moom meilleure qualité lañ jàpp ne moom lañ ko jëbal. Abdou Ndiaye ñu feggoo kenn ci jiwri ni nga xam ne nag ko gis imaasam xam ne liggéeyam tubaarkàlla maa sha Allah ci kër sëriñ bi sëriñ Xaadim Gueye gëm moom sëriñ Saliou tolluwaayu liggéey bi ak soññee bi ak nos bi lan nga ci mën a leeral mbooloo yi seetaan di topp liggéey bi. jërëjëf sëriñ Abdou Lahad salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki jullit yi nga xam ne ñoo ngi ñuy teewlu di ñu bàyyi xel ñoo ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam te di leen siyaare te di baalu àq ñëpp tey baal ñëpp àq di sant yàlla bu baax ci barab bu màgg bu tedd bii nga xam ne moom leen fekk jàmbaari lislaam muy Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké di ko ñaanal suñu borom dëgëral ko te kàttanal ko te yokk aw fanam mbooleem njabootug Cheikh Saliou Mbacké gi topp ci ginnaawam ñëpp nag noonu lañ leen koy ñaanale Serigne Abdou Lahad jërëjëf ci nuyoo bu sell bi nga xam ne moom nga ubbee ak laaj bu am solo bi nga xam ne tamit moom nga ñu laaj ndax nit ki ca lam nekk boo ko ci laajee jàpp naa ne mu mën a tontu dina yomb tey jii nag ñoo ngi fii nii Xelkom ci jenn daara joo xam ne ginnaaw bi fi Serigne bi jógee Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké moo ko yokk ci liggéey bi ñu koy wax daaray jës bu kon loolu tawfeex la liggéey bi nga xam ne moo tax ñu ñëw fi nag mu doon saabu yi nga xam ne moom la ñuy dajale mboolem dongay tërbiye yi yëpp ak soppe yi di ko indil Serigne bi loolu boo ñu laajee nos bi ak liggéey bi fu ñu ci toll li ñuy jiital mooy wàllu nos bi ni ñu ko nose mooy kenn ku nekk xam na ne Serigne Saliou daa amoon ab nos am programme boo xam ne moom la daan doxee programme boobu nag lan la woon mooy daaraam joo man di dem da koo defoon ay néeg daara ja mu samp fa jëwriñ ju mag defaat ay jëwriñ ci biir daara yi léegi nag ginnaaw bi ñu jugee ci loolu kenn ku nekk xam na ne daara yooyu noonu dañoo law tasaaroo ci àddina ñun nag côté bi nga xam ne foofu leen féete muy soowu am na limub daara boo xam ne moo fa am boo ñëwee Touba tamit noonu moo amee soowu noonu la fa amee boo demee Njaaréem tamit noonu la fa amee ak yeneen gox yi ba ci bitim réew tey jii nag ñu defaroon ay reçu yoo xam ne dañ koo tasaare ci àddina bi daal di demaat ci daara yi tamit daara ju nekk ñu tobbil ko aw sas la ko kat limum nangam ngay joxe loolu mooy waral tey jii nii li nga xam ne bëgg nañ ko ñu mën koo def moo waral liggéey bi nga xam ne tey jii nii dajale nañ saabu yi ba mu dajaloo ñu indi ko nag war koo jébbal sëriñ bi loolu bokk na ci nos bi nga xam ne loolu lañ ci mën a tënk wax la ko ndax dañoo nekkoon ci daara ji sëriñ bi daan ko jëlal boppam di ñu ko jox yàlla mi dërëtawul man mii di wax ak yow laataa may jóge ci daara ji liggéey bii nii dama fee fekk ñoom suñ Bada Sall dajale woon ko ñëw indi ko ci daara ji maa ngi fàttali ko jamono joo xam ne ñoom bi ñuy ñëw waxtu nawet la tombeel
booba man maa ngi daaree Taïba nga xam ne jëfandiku yi ñu leen doon berndeel ci guddi gi mu war a doon ab reer man mii bokkoon naa si ña nga xam ne ñoo ko doon toppatoo keroog bi ñu ñëwee ndeysaan maa ngi am ci ñoom ñeewantu lool ak cofeel te jàpp moo na sax man dinaa jóge ci daara ji ba mën a ñëw tàbbi ci liggéey bii nii nga xam ne yëg-yëg boobu dama ko tee am Serigne Abdou Lahad kii man la moo taxit bu ma wëlbati ko jógewaat ci daara ji ñëw ñu àndaat liggéey bi di ko def dama ci am mbég goo xam ne heure bu ma ci daw rek dama koy xeeb moo taxit Serigne Saliou daal kenn du moom Baye Lahad waaw mu doon mbég mu yaatu moo xam ne ndax nii ñu ko defee fii nii tey ci kër Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké noonu lañ koy defee ci mboolem njabootu Serigne Saliou gépp kon nag dama ciy profité rek di wax ne lii rek la Serigne bi bëggoon ci ñun te yoreel nañ ko bor boo xam ne tamit mënuñu koo fay kon nag ñun ñëpp nañ ànd maasa góorgóorlu takku ta xam ne daara ji lépp lu fi war a dem waxuma lay saabu rek lépp lu fi war a def rek ñun la war kon nag maa ngi ciy soññu mbokki taalibe yëpp di ci soññu mbokki jëwriñ yëpp ñu xam. yaatu na lool ba mbokki dong yëpp safoo ko lool ba fii may wax ak yow boo ñëwee fii boo xoolee image yi di nga xam ne ñii bërëb bi ñu dellu si nii bërëb la boo xamee yaakaar naa sawar nañu lool ci dellu si waat fi bërëb bu am solo boo xam ne day mel ni soo fi egsee li nga yëg sa roxu gi moo ko yëg muy lu am solo ñuy ñaan nag sunu borom defal ñu tawféex ba bu ñu fi dellu si waatee mbooloo mépp kenn ku ci nekk li mbooloo mi indi kenn ku nekk mën a financé loolu ndax ñun liggéeyal sëriñ bi rek mooy suñu yitte suñu bëgg lépp mooy liggéeyal sëriñ bi ñuy sant mbokki donga yëpp nag ak mbokki soppe yi sëriñ Saalihu yi nga xam ne sëriñ bee leen gënal lu dul moom ba fu ñu nekk rek ñun ak ñoom la fu ñu nekk ak lu liggéey bi tar xel kom jaag saabu yeeg lu mu ci mën di doon rek ñun ak ñoom ñoo koy ànd ñu ngi leen di ñaanal suñu borom ku ca jëf lu mu néew nga daje ci ngërëmul sëriñ bi waaye ñoo ngi santaat Serigne Saliou Mbacké bu baax a baax te di ko ñaanal suñu borom fayal ñi ko yàlla na ko suñu borom dolli ay ngërëm ak leer te barsax te jëf ji it kawe na lool ànd naag yéene jëf ji kawe na suñu njortu nañu ko yaakaaree woon day mel ni am nañ ci lu ko kawe te nag day gën a baax rek di gën a neex santaat nañ bu baax a baax a baax. mel ni ñaar fukki junni la doore woon sëñ Basirou ba àgg tey ci ay millions lan ngay soññ ñi nga xam ne ñoo ci yéene ba jox ci seen i ñaq ak ñi nga xam ne yéene nañ te ñëwagul ak ñi nga xam ne war naa gis ñoom ak seen waaw mu mel ni ay tegtal la ci lu baax boo ci nekkee da ngay jàpp rek te bàyyi damay naan njëlbeen gise woon na lool waaye tey mujj gi donte àggagu ci mujj waaye fi mu toll day mel ni kawe na njort ñu ngi ci woo ñëpp nag bépp jullit ku bëgg lu baax te am pas-pasu liggéeyal Sëriñ Tuubaa ab liggéey ngi ne boo xam ne. tey nag ñëw nañ ci barab bi li tax ñu ñëw fi mooy jëf li ñu Serigne Saliou yaree woon bàyyee woon ñu ko muy fas yéene liggéey ak jaamu yàlla liggéey bi noo ngi ci mooy tax nu mën a fàggu addiyee joo xam daa jëm ci Serigne bi te ne du ma bàyyee ko jàmbur muy Louga muy barab boo xam ne nii góor yàlla yu bëri dañ faa nekk waaye ay sapp yu bëri nekk fa waaye ay donga yu Serigne Saliou yu bëri nekk fa ñu nekk fa nag ci benn kuréel bu ñu tuddee Bustaanu Xelkom di mbooloo moo xam ne dañoo ànd fas yéene liggéeyal Serigne Saliou Mbacké ci toolam yi waaye fas yéene ko ci liggéeyal ci bépp programme boo xam ne nii rek bépp programme boo xam ne nii rek jëm si na ci liggéey bi mu ànd ko mbokki Bustaanu Xelkom mboolem région Louga ak lu ko wër ñoom rek ak mboolem village yi wër Louga yëpp ak mboolem daayira soppe Serigne Saliou ñu ànd ak ñun ci jëf ji ngir indi yóbbalu saabu yooyu ci tool yi yaakaar naa képp ko xam ne ab dong nga woon te jaaroon ci daara ji rek xam nga ni saabu di jëriñ ab donga moo tax ginnaaw bi nga xam ne yàlla dogal na ñu jaar ci daara ji ba jóge fii gis liggéey bii mu doon tànnu Serigne bi doon ak bëggam mu ànd ko mbokk soppe yi ak donga yi yëpp kenn ku ne yëkkati sa alal mu néew mu bëri nga def ko ci ngir xam ne bëgg-bëggu Serigne bi la te yaakaar naa ne la ci Serigne bi waxoon rek ne saabu yi ngeen di indi ci tool yi de ni ñuy sagale tëri gone yi ci saayir yéen seen tëri baatin noonu la koy serale te loolu lay dal na xel bu baax a baax kon war na noo gëm ne kenn ku ci yëkkati aw ñaxam def ko ci mu néew mu bëri war ngaa xam ne yaa ngi ci biir ñaan ko nangu googee santaat man yàlla bu baax a baax nag ginnaaw bi fi teewee ànd ko mbokk taalibe yi ànd ko mbokk jullit yi muy góor yàlla yi muy soxna ñun ñëpp maase nañu ànd xam ne baraba ngi boo xam ne nii aw yoom du jeex ay xéewalam du jeex ñu mabbu jëme fi suñuy jëf te lu fi indi lu mën a toll lu bëri soo ñëwee fekk fi jëf ji suuxal sa jëf joojee kon xam nga ne kopp ndox boo tàngee ci géej delloowaat ko ci la Serigne Saliou mooy njariñ loo xam ne ànd ko ki loru sant naan bu baax a baax di am ngërëm ak kontaan bu baax a baax ci groupe Xelkom communication ci liggéey bu am solo bi nga xam ne dañ koy ànd ak Cheikh Touba Faye ak équipe bu am solo bi ñu ànd ci liggéey
liggéey bi fas yéene taxawal Serigne Saliou fépp boo xam ne nii rek bëgg nañ jaam ñi jëriñoo ci Serigne Saliou ñu yaatal liggéey boobu ba mu àgg foofa kon groupe Khelcom communication maa ngi wax waa Njàmbur ñëpp nañ bàyyi xel télé bi nga xam ne da yaatal liggéey Serigne Saliou bi télé la boo xam ne nii yaatal ak tasaare lépp loo xam ne jëm na ci Seexul Xaadim ñoom rek loolu rek seen biir ñaanal ci barke Serigne Saliou Mbacké yéen a jigéen ànd ci liggéey Serigne Touba bi Cheikh Touba yàlla ngeen ci am lu kawe seen joto yàlla na télé bi dem ba doon télé yi ñu gën a bàyyi xel ci àdduna ci kàttanu Serigne Saliou mi nga xam ne noo tuddal ñun daal noo ngi ànd ak Khelcom communication waa kër Serigne Saliou Mbacké Baye Fallou Serigne Cheikh Saliou jërëjëf. lu dana la jëriñ ndax fi mu ko doon rek mooy li nga xam ne moo ko fi bàyyi moo ñun ñëpp leeral na ni moom daanaka daa ñibbi si Khelcom te li ko fi bàyyi mooy xam na ni barab bii mu ne bu njëkk ña fi nekkoon saa yoo mosaan a dégg ak kàddu rek daanaka mën nañ ni kàddu gi ci ak jur la jëm benn ngay dàq ay nag wala nga leen di dëpp wala nga ne ci mbirum sàmm waaye nag léegi saa yoo fi déggee kàddu allahu akbar la wala mu doon ay xasaayit wala mu jong njàngum alxuraan loolu yëpp loo ci déggu rek xamal ne ña ci def seen i cër ma ngi ca liggéey ba loolu nag day mel ni mooy diine loolu mooy li diine yaatu lii ma tudd rek la day mel loolu ci la nekk ci la sëriñ bi newoon moom ci la nekk te it nii mënu ko fàttalee it day mel ni waniwut boppam waaye ñun lay fàttali rek ngir ñu xam fan lan war a teg suñu tànk ak lan moo nu war tey ak ëllëg ak lan moo nu war fii li fekk ñi ngi dund kon ñi ngi ñaan suñu borom yàggal ko fi guddal fanam wéral ay cëram te mbooloo mi fi ñëwit yàgg ko fee fekk ci fekkeek rakkam yëpp ak mboolem njaboot Serigne Touba gi te li nga xam ne ni mu waxee rek nga xam ne fii wax fàttali na nu fii bëru la boo xam ne dañ fay sàkkoo aw jiw ci jëmmi doomu aadama yi kon day mel ni aw jiw nag fépp foo xam ne dañ ko fay sàkkoo ba am ko bu fa jógee fu mu nekk am meññeteefam warees na ko faa gis bu baax a baax kon it ñi ngi soññ suñu bopp di soññ mbooloo mépp ñu gën a góorgóorlu ci loolu xam ne loolu mooy li nga xam ne moo tax a jug ñun ñëpp li sëriñ bi doon sonne ci ñun lépp tey ji moo taxoon tey ji ñun ñëpp kenn ku ci nekk yaa ngi doon mu kalaf moo xam ne jàpp naa ni ku la joxoon réew mi nga yor ko ci sa xam-xam ak sa ci li nga xam ni maanaam moom la suñu borom jagleel ci man-man kon li nu war ñun ñëpp rek mooy ñun ñëpp ñu góorgóorlu fenn fu ci nekk damaa jëlee leen ñun ñi nga xam ne ñun la ñuy tudde donga yi waaye kenn ku ci ne fa nga nekk muy mbooloo mi nga xam ni ñoom nga àndal di liggéey mbooloo sam dëkkandoo di sa mbokki deret muy mbokki taalibe ak ku mu mën a doon rek war ngaa fexe ba li sëriñ bi defoon ci yow nga jëmbat ko ci ñoom waaye damaa jëlele sax wala ngay fexe ba sa njaboot li ci jiitu sax laa bëgg a wax mooy sunu njabootu bopp yi ñu fexe ba fii ñu nekkoon ñu sampaat leen fi ñu jiitu fi boo ko defee loolu rek day doonaat meññeetum ëllëg moo xam ne meññeetee moom nu koy waxee ci wolof am meññeenteef loo xam ne ëllëg waaw lii ñuy gis tey nga xam ne ñun ñii ñëpp fii lan tuufoo ëllëg lu mu yàgg-yàgg kenn dootuñu gis waaye ñaan suñu borom bàyyi fi loo xam ne moom la ñuy xoole lu mel nii wala mu gën ko te lu ko gën sax la ñuy ñaan suñu borom maanaam bàyyal na ko muy commencé ak suñu njaboot ak ñi ni àndal liggéey beeg yëpp kon ñu gën a góorgóor rek te xam ne li nu war daal yaatu na wax dëgg yàlla li nu war ci kër gi yaatu na daanaka jërut fàttale ñun ñëpp xam nañ ko fii nag ñun ñëpp gis nañ ni mu mel kenn xamewu ko Khelcom fii may waxee tey koo ni wut fii Khelcom la du ko xam waaw te fii Khelcom la ñu xamal ko ñëpp liñ ci soññeeku rek maanaam li sëñ Abdou Ndiaye wax léegi dafa am solo mooy sëriñ moom li ëpp solo ci doomu aadama mooy foo jàkkaarloog sab sëriñ maanaam sa pësëf yokk sa yaakaar yokk sa bëgg ko yokk sa xol gën a tooy ci sunu borom te loolu nag ku ñëw fii dana xam ni maanaam loolu dong ci la sëriñ bi nekk te it niñ ko waxee rek day mel ni boppam bawu ko fi bu fi boppam bawoon fii moom ku fi ñëw doo fekk nu mel ni mel moom daal ñu ngi ñaan suñu borom mottali nu mbébét yëpp tan ànd ko ñu ñëpp barke Seexul Xadim. waaw day mel ni yëg-yëg bi ñu yëg ci liggéey bi daal mooy ni nga ko waxee rek léegi ne saabu day seetal waaye biñ ko jëmmi baat bi rek man bi ma ko seetee ab saabu boo nee ab saabu moo Allahu ñoo tolloo 66 la loolu daaw laa ko seetoon da fekk kenn ci mbooloo moom ma ko wax ni ma nit ñi def ba ñu xam mbir ñëpp ñu delloo ko ci suñu borom nañ bëgg nga seetal ci bi ma seetee di xalaat sama xalaat ni ci saa si ma daal di gis ne boo nee ab saabu muy 66 tolloo baatu Allahu ren jii bi sama xel demee ci wàllu seyaat bi ñu waaj a def ak jébbalu saabu yi ma ne kon Allahu waahidun bi ma seetee Allahu waahidun moom itam lim ba mu doon moo addiyaab saabu ñoo tolloo nga xam ne kon mbir ñëpp dara génn ci yàlla mi nga xam ne moo tax ñu jëf moom mbir mi dara da ko see génnut léegi nag li ci desit mooy fekk si gi ñu fekk si sëñ Saliou sëñ Cheikh fii ci daaraam yi ci Khelcom dañuy jàpp ne sëñ Saliou lañu fekk si ndax maa ngi fàttaliku ne mas na maa jógee Khelcom dem Touba
sëñ bi dama laaj ne ma yoon yooyu ñu fay def fu mu toll ma ne ko ma ngay sori de mu ne ma yoon yooyu ñu fay def day ak néeg yi may def loo bees yi ci daara yi bu eggee li ëpp ci sama nekk xel koom lay doon kon buñ jógee fekk si fii sëñ Cheikh mu def ni daara yi ay néeg la sëñ Saliou waxoon waaye moom sëñ Cheikh ni mu def kër yi ku ne mën na ko fay fekk fu mu fa dem fu ne mën na fa am ay fan gan gu ko fa fekk si mën na la faa dalal doom yi liñ bari bu ndikkee mën nañ ko faa dalal kon ne dañ jàpp ne sëñ Saliou lañ fekk si fii ci daara xel koom yi ndax moom mu waxoon ne bu kër yi noppee lépp ci sama nekk fa lay doon fa lay nekk kon lañ jàpp ne sëñ Saliou lañ fekk si la ci desit mooy xemoon gi ñu xemoon barab bi mënuñ ko bàyyi waxtu wu nekk ñu dajal suñu aadi di ko fi indi dafa am ñu mos di laaj sëñ bi ne ko ngërëm mu ne leen ngërëm daay leer lay doon yoo xam ne ku nekk ci doon ko xam waaye ne bokk na ci li koy tegtale li nga doon def ak fan ko doon defee ba am ngërëm waxtu wu nekk nga di ko gën a bëgg kon loolu ñu ngi ci sant yàlla bu baax a baax te xam ne ndimbal lañ am lii may ndimbal it mooy suñu borom daa wax ne wala yansuranna Allahu man yansuruhu loolu am na ñu wax ne suñu borom daa wax ne gëñ naa ne danaa dimbale koo xamante ne nii mi ngi topp sama ndigal di bàyyi samay tere ndax yàlla mën na si koo dimbale lu dul lam la sant nga di ko def lam la tere nga di ko bàyyi mooy tax lam digee nga mën caa jot loolu moo koy dimbalee wala yansuranna Allahu man yansuruhu kon am nañ ndimbal li ñu may ndimbal nag mooy li sëñ bi defoon ci ñun bàyyi nga xam naa waxtu wu nekk ñu di ko gën di bàyyi xel di ko gën di dëggal moo waral li lépp kon maa ngi soññi ñëpp di tàmbale ko ci sama bopp ñu gën a góorgóorlu te fonk liggéey bi. jëf mbokk yi nga xam ne yéen a ngi topp seen site bi di CKC groupe Khelcom communication comme ni leen ko waxee woon xam ngeen ne tey jii ñu ngi Khelcom ànd ak jëriñ Serigne Abdou Ndiaye ak njaboot gi donge yi ak mboolem soppe yi saabu yi nga xam ne daan nañ ko baaxoo yéwénal di ko indil donge yi tey jii ñu feggoog Serigne Abdou Ndiaye jëwriñ Serigne Abdou Ndiaye tey jii yamoog samedi fukki fan ak ñett ci weeru août muy bis boo xam ne tànn bu tànn la ñu war cee jàmmal ak sunu sang sunu xarit Serigne Cheikh jëriñ Serigne Abdou Ndiaye mbooloo mi mobilisé bi tubaarkàlla macha allah bëgg gi ba ñuy jëg nga am tey ci liggéey bi ngir dox ak yokk. asalaamaaleykum wa rahmatullah xanaa di santaat yàlla rek Serigne Abdou Lahad ñu ngi lay yóbbante nuyoo ci mboolem ku ñuy bàyyi xel yaag seen Cheikh Fall Touba mi tey bëgg itam ci yéene ji ngeen am ci wisaare li nekk ci kër gi dafa nit kat lu mu xamut du ko bëgg moo tax bëggloo ngeen koy bëggloo nit ñi tuyaa ba juree ngi ci ñu ngi leen di nuyu nag bu baax xanaa li ñu yëg daal mooy sëriñ bi rek santaat bu baax bi ñuy dugg damaa fàttali ko barab bi bi sëñ bi diggée ni nañ fi ñëw ni ko nit ñi ragale woon booba sëñ Modou si mi nga xam ne ci lu leer bi sëñ bi tànnee jëwr ñi ñu wër tool yëpp daje Daaru Xudoos sëñ bi digal ni nañ xool ba xam danañ fi mën a nawet waaw wala déet ñëpp ragal ko mujj gi ñu sartante sëñ bi ni bu amoon am ndox danañ ko man waaye sëñ bi cofeel gi mu am ci ñun booba la seet eaux et forêts yi daara ju ne bi ñu ñëw fekk nañ fa oto ndox bu fa taxaw laata ñu fay def weer mu indi jumtukaay goo xam ne mooy gas forage bi fi muy nekk jamono boobu boo toogee diggante xool ka ca des doo ko seen ngir lëndamaay boo daan tudd xel comme ñëpp dañ naan mooy fa gën a sori waaye njëriñ suñ borom da koy nëbbu ci coona bi coona yi jiitoo rek lépp feeñ moo tax tey jii boo demoon ba Amérique sax bitig yëpp xel comme lañ cey bind boo bëggee mu dox buñ demaatee nag nga xool li fi daje ci nit ñëpp nekkoon ci daara ji da ngay xam ne dëgg daal mooy dëgg alxaq saabitun wa amal baatil wa in ala fa saayiqun wa saafilu li du dëgg moom mën naa jóg rek àgg fa ne waaye dëgg moom yàgg-yàgg ci kaw rek yëg-yëg sëñ bi rek lañ amaat te koo ci gisaat sëñ bi la lay fàttali xam ne sëriñ bi daal donte du ëllëg tey jii jar na ñëw barke sëriñ Saar yi moo tax ñu ne nañ santaat baax nag. ok jërëjëf Serigne Abdou Ndiaye mu mel ni gis nga ne mbooloo mi ñu neex a soññ leen li ngi leen war a soññee day mel ni jamono bu ne dañ cey nekk ba doo ko tal sax yow mi koy soññee bëgg googu ci ñun ñi am bëgg googu ci ñun ñi am Serigne Abdou Ndiaye bëgg loolu de du ñun suñu borom moom moo ni ku bëggal aw yiiw kenn mënti tere nga am ko ndax li la koy may danga koy def comme lekk ak naan ni nga xam ne mënoo ñàkk bañ a lekk mënoo ñàkk bañ a naan la koy may noonu la koy warloo ci yow xam nga fii ngay ñëw doo gis coono waaye njëriñ lim làmbaayoo rek ngay am ngay gis looloo tax loolu mu bëgg ñun nag moo tax fokk dañ fii daje ngir wut loolu mënta ñàkk wut googu tamit mooy dëggal lim ñu nar a fay ëllëg fii daal moom amul xale moom liñ naan tuut tànk daa mel ni jamono siñ seer wala siwee baatub tuut tànk da nga fi gisub xale fekk làmbaayoo na lépp loo xam ni mag ñu njëkk ña làmbaayoo woon na ko moo tax koo ci gis weexal koo ci gis teralal koo ci gis màggalal ngir jëmmi ki ko yar jërëjëf la neex ci yow loola lii ko gën ci yow ñaari jëf fuñ bokkee yam te ñaar yëpp bu baax dina ci gën a bañ loolaa gën ci yow wakkun mo laa si man li maa xat saxulaa sëñ bi daal ne lépp loo xam ne diis na ci yow te xool ak loola di ko def kon nag ñi fi ne moom jaajëf lañ leen di wax waaye ñi ci nekkul ñëpp nañ leen woo ñu tàbbi ci te xam ne njëriñ képp ci nekk xam nañ bu baax la muy jëriñ xam nañ ko bi ñu fi nekkee
ñun nag boo nekkee ci barab naan yàlla na ma yàlla may bu ma fi jógee am nangam ba koy def boo ko amee defoo loolu day mel ni la alxuraan waxoon rek wa minhum man ahada allah la in atana min fadlihi la nasaddaqana wala nakunanna min as-salihin loolu moom bu dee loolu lañ doon mébét kon taxawu kër gi rek kañ war. yéen a ngi ànd ak seen groupe Khelcom communication. bul fàtte abonné sa groupe Khelcom communication te bës cloche bi vidéo bu ñëw mën a yomb ci yow nga mën koo suivre.